5M TV Sénégal. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel ci 5M TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara te di kontaan saa su nekk rek ci ànd bi ngeen ànd ak ñun seen mbokk la Cheikhouna Mbacké. mbokk yi dafa nii kat gis ngeen li nga xam ne xew na mu dal ci soxna Mama Rokhaya mi nga xam ne da jàngal Alxuraanul Karim mu nekk loo xam ne lu métti na lool métti na trop rek yàlla. ab immeuble boo xam ne dafa dal ci kawam maanaam ay donga dafa jàngee moom a nekkoon fa di jàngale nekkoon di toppatoo daara ja ba ndogal dal ko fa. loolu na nekk lu métti loolu waaye nag lii moom nekkul loo xam ne rek yàlla lu ñu war a démarrer ndax kii nga xam ne moom daara ji nee na def na alerte wax jàppale ko mais gisul kenn ku ko taxaw wax dëgg yàlla. loolu nag nekk loo xam ne lu ñaaw la ndax gis nañ ay ñoo xam ne ay caaxaan di def ay caaxaan buñ génnee rek ñu leen jàppale di leen jox alal di leen jàppale ñi nga xam ne dañu jàngal Alxuraanul Karim jël ay xale dañu jàngal Alxuraanul Karim ñooñu gisuñ ko leen jàppale loolu dëgg yàlla loolu ñaaw na trop ci réew moo xam ne ay jullit ñoo fi nekk réew moo xam ne nekk ñi ay jullit lañ te ñu jël ay xale lañ jàngal Alxuraan fa ñu jàngee nekkul foo xam ne fu kii daal fa am sécurité la loolu métti na trop ba ki nga xam ne mooy di soxna Mama Rokhaya ñàkk ba kanam nii ci loo xam ne mënoon naa bañ a am ndogal yàlla la nag mais xëy na yàlla moom maanaam mooy dogal mais am na loo xam ne loxol nit da ciy dugg ndax bu fekkoon lii ba nañ koo teel def yàlla mën naa def lii du ci am waaye nag ñu ko ñaanal daal yàlla jégal ko te xare ko àjjana te may ak ay waajuram xolu muñ ak ki nga xam ne moom daara ji te mu nekkoon ci moom di ko jàppale yàlla defal ko xolu muñ mu tamit ndax li métti na trop soxna Mama yoo xam ne jàmbaar lool ndax lii nii nekkul loo xam ne rek yàlla lu ñu war a wax la comme nii ndax moom wax na ne alerte na def na alerte mais gisul ko jàppale dëgg yàlla te bu fekkoon ñu caaxaan la wala leen suñu génnee wax dara rek yaay jàppale lañ mais nag dëgg yàlla di ñaaw na nañ jàppale ñi nga xam ne ñu jàngal Alxuraanul Karim di jàngal yor ay dong leen jàngal leen jàppale nekk fi ñu nekk foo xam ne fu baax lay doon fu placé fu ñu mën a jàngale Alxuraanul Karim ndax waxi yàlla ak waxi nit bokk yàlla moom dëgg yàlla kenn waru koo tëkkale ak leneen ku koy jàngale ay waxam nag dëgg yàlla dañ ko war a fonk teg ko foo xam ne teguñu ko fi kenn yàlla mi nga xam ne moom moo ñu sàkk ay waxam ñu koy jàngale ci daara yi di ko jàngale ay nit ngi ñu mën koo xam loolu ki ko jàngale ba dëgg yàlla war nañu ko fonk teg ko foo xam ne fenn foofu maanaam par exemple ku fa nekk da nga xam ne fii nii doo ko dak feneen waaw mais nag dëgg yàlla li ñu gis Sénégal moom dëgg yàlla amul fenn soxna si moom jàmbaar la ndax bu ko neexoon mu dem def ni ko moroomu jigéen def nekk di cinéma di taxawaalu yooyu mais gis nañ ko jàng Alxuraanul Karim def lu nekk di toog di jàngale di nekk di toppatoo gone yi loolu xam nga ne yombul mais kii daal yàlla ko yàlla yërëm te xel ko àjjana daal te jégal ko kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal kontaan nañu baax nag ci topp bi ngeen topp saa su nekk jërë ngeen jëf. 5M TV Sénégal.